أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا ndigal ak sax seen borom rek lañ koy defee moo tax ginnaaw bañ nuyoo ba sant borom bi subhanahu wa taala dañ koy ñaan mu may ñu ndigal ñu mën a continuer jërëjëf Niass yàlla nga fi yàgg waaye jaam bi su xasee sant borom bi subhanahu wa taala lenn rek ko war mooy mu sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne yàlla njëkk a julli ci moom ba pare digal ñu ñu julli ci moom ba pare mu ne képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon ma fay la fukk soo jullee ci moom fukk ma fay la téeméer soo jullee ci moom téeméer ma fay la junni soo jullee ci moom junni yaa moom yore ànd dugg aljanna loolu rek jaroon nañu sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit suñ julli wutoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su boobaa ñun dootuñ defal lu gënal borom bi subhanahu wa taala te danañ bàyyi digal te borom bi subhanahu wa taala daf ñoo digal te yàlla kum digal da ngaa war a def soo deful mu rëkk sa digg te moom yàlla la Seydina Ali waxoon mu ne adduna bi yëpp suñu man ko woon bañ a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na rek julli gu yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dañuy julli ci moom te ñun julli gi ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi da koy wëlbati mu nekk ay xéewal ak i ñaan jëm ci ñun kon dafa war ci jullit bi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent boobu nga xam ne yàlla moo ko njëkk a tagg ci alquran ci melo bu ne yàlla taggee na ko ci alquran kon ñun suñ ñëwee tant di ko màggal dañuy jéem a jaar fi yàlla teg du ma ne fi yàlla teg tànkam waaye jéem a def li yàlla def ngir toppandoor ko ngir am ci yiw yàlla luñ def ci yonent bi lay jëriñ waaye ñun luñ def ci yonent bi ñun lay jëriñ moo tax suñ julee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ñaanal yàlla ngërmaane ak barke ci ki tax suñ xol yi mën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kooku mooy kan Abul Abbas mooy borom tariqa bi nga xam ne ba tariqaam bi ñëwee mboolem tariqa bu fi nekkoon tariqa boobu da ko fee jëlee te mooy kan mooy Abul Abbas Cheikh na Tidiane Chérif Fatimi moom mi nga xam ne moom la ma Cheikh Omar naan mooy borom tariqa bi nga xam ne tariquhu naasiqul misruqi qatibatan qad naala zalika an nabil adnani tariqaam bi ba mu ñëwee mboolem tariqa bu fi nekkoon da ko fee jëlee te wax naa leen tariqa Tidiane ba ngi ñëw fekk na fi lu tolloog ñetti téeméer ak fukk ak ñetti tariqa yoo xam ne nekkoon na ci kaw ni mais ba ñëwee mbooleem tariqa boo xam ne Cheikh na Tidiane fekkoon na ko fi tariqa Cheikh bi moo ko faree kaw te mooy tariqa Tidiane yàlla dimbale ñu Cheikhu Tidiane moomu jox ñu li nga xam ne mooy fóot suñu xol yi bañ mën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jox ñu li nga xam ne mooy tax mbooleem kiiraay bu doxoon suñu digganteeg borom bi subhanahu wa taala kiiraay yooyu dog ñu mën a janoog suñu borom subhanahu wa taala kon kooku ki la defal lool am nga ngërëm bu jëm ci moom kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaan yàlla mu saxal ñi ñu nekk ci tariqa bi ndax tariqa la boo xam ne borom maamam moo ko garanti moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko képp koo xam ne jàpp na sa wér bi te bàyyiwu ko saxal ko ba dee dana dugg aljanna waaye sax waxut sax ku jàpp wér bi waaye képp koo xam ne bëgg nga Cheikhu Tidiane rek soo dee dem aljanna kon kooku su la yàlla dimbalee nga bokk ci tariqaam bi ba pare wëlbatiku di sax di def li nga xam ne moom la tariqa bi def yaakaar naa ne kooku yoroon moo ko gërëm kon yàlla nañu yàlla fayal Cheikh na Tidiane Chérif Fatimi waaye fayal ñu ki nga xam ne su taxutoon ak moom liñ am ci tariqa bi duñ ko am muy géeju Mbambulaan bi moom mi nga xam ne mbooleem lu gars yi doon wut moom dafa dem jëli ko indil ñu ko te amuñ ci benn coono moo tax mbooleem lu gars yi doon ut ci tariqa Tijaaniya ñun am nañ ko bila taabin wala masaqatin ci barakati Maam Alaaji Abdoulaye Niass Al Kabir ndax bari na góor yàlla yoo xam ne mébétoon nañ lim bëggoon ñu nekk ci ay at mënuñ koo am waaye moom yàlla dimbale ko moo njëkk a paas ziyaare jëm Faas jëlee fa ay xaas lim rawee gaay looloo tax nag ay kaasam ku ko jox nga naan ba mandi su boobaa nga mandi ci Cheikhu Tidiane ba ku la gis jàpp la sax yow mii da ngaa dox ci Cheikhu Tidiane te fekk xaqan looloo am
léeg-léeg ngeen toog moom yàgg dégg góor gi yëngal yaram bi ne Cheikhu Tidiane Ba waxu ko ngir lan phénomène wala challenge si déedéet yëg-yëg la buñ am di ko wax te ki leen ko may du kenn muy mooy góor gii borom téere baat yii di Maam Alaaji Abdoulaye Niass Al Karim yàlla nañu yàlla fayal waaye fay ñu mboolem njabootam gi nga xam ne ñoom ñëpp ay kuy lañ mboolem njabootam gi ñoom ñëpp ku ci nekk am nga maqaamay xalifatu tijaaniya ñoom ñëpp te li leen ko may lenn rek la mooy dañoo fexe ba xam ki leen yàlla boole di Maam Alaaji Abdoulaye Niass ñoom ñëpp ñu wommatu simmi liñ doon mboolem maqaama bu leen yàlla musa ràngal ñu summi ko teg ko ci suuf jaayante Maam Alaaji doon ay taalibe kon kii nii ku taxaw ne man du sama sëriñ du ñu saf ndax ñi nekk seen sëriñ doy na puukare dama koy faral di wax te loolu du samay wax waxu Cheikh Ibrahima Niass la bàyyi moo ko njëkk a wax doy na puukare wu wane samay doomu baay teg leen ngir ne sama baay moo raw mbooleem baay bu fii nekk ku weddi nag indil say doomu baay teg ma indi samay doomu baay teg waxul baayam ne ay doomi baayam la wax mu commencé di lim ka ca gën a mag di Maam Khalifa may faral di wax ne soo waree ci àdduna mbooleem li Maam Khalifa taggee rasulullahi ngay wër ci àdduna doo gis ku ko gis su yemoon Sénégal fii kese ñu ne Sénégal téereem bi ba mu ko taalifee ba pare dañ koo yóbbu ca jaamiatul azhar fi nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy madinatul ilm ki doon waxtaan ci ngoon léegi di Cheikh Mouhamadou Noor mu ndaw fa la génnee te xam na li may wax cuune du fa génnee wala tamit cuune newu fa képp koo xam ne yaa ngi foofu ponkal nga te borom xam-xam la te ñoom nekkul ñoo xam ne ay borom xam-xamu naa fekk leen su ñuy wax dañuy wax loo xam ne ngir yàlla rek a tax ñu koy wax bañ bindee téere yi ba pare bañ fa demee dañ ne ku taalif lii nekkul nit ku ñuul ndax lugatul arabiya bi muy génnee waaye nag laa garwa parce que moom Maam Khalifa waxoon na ko ci woy ba fa innana arabun dallat fasahatuna inna ila al urbi bil islami lam tasib suñ dégg ñuul yi nga gis yaakaar ne ñu ñuul leen déedéet ñun ay arab lañ balaa nga koy xam ñuy wax suñ génnee suñuy kàddu ci suñuy làmmiñ di ko wax soo ko déggee xam ne ñi ay arab lañ sëriñ bi feelu ko ci benn wëy ne soo bëggee xam ndax ñun ay arab lañ xoolal suñuy maam fa innahum min al kirami urbi wal ajami mbooleem teranga mbooleem suñuy maam ay boroomi teranga lañ ci wëy arab yi wëy ajami te suñ toppoon silsila Maam Alaaji Abdoulaye Niass di ko wax dañ naan la day dem ba ci Rida wala mu dem ba ci Uqbatu ibn Naafi' mi nga xam ne maam la ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon Maam Khalifa su waxee ne ñun ay arab lañ duñ ko weddi dañuy gëm ne ay arab lañ waaye ku ko weddi ku ne yëral téere yi soo xoolee xasidaan yi ni mu tàmbalee di woy ngay xam ne kii nii ku déggul arab wala ko amul dëgg-dëgg may ci lugatul arabiya doo tàmbali li muy waxee parce que ba mu ñëwee di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo foogoon ne sax xalifa dafa janaxoo wala dafa nekk ci xaal parce que lu raar ngay gis ci bayit yi ni muy waxee arab bi ak fi mu tàmbalee woyu parce que ba mu ñëwee rek dafa ñëw mais ni man mi jàkkaarloog sëñ daara di wax ak moom ne ko anta lil kawni bahjatun wa bahaa'un wa tajallat bi nuurika zalmaaw gaa yi ne ko li nga wax rëy na de waaye mënoon nga ko liyaar xayaal def ay affaire ba pare ba nit ñi xam ci ngay wax waaye da ngaa ñëw rek joxoñ ko baaraam ak Xalifa dañ koo gisam mu ne xay ba may gone laa gisanteeg rasulullahi mu nuyu wanteeg man saafu wanteeg man jël làmmiñam jox ma kon su waxee inna naa arabun dëgg la jël làmmiñam jox ma ma saafu wanteeg moom ñu ne ko Xalifa bindal mu ne saafaxtuhu bi yamini bi musamaratin wa damani damatan saaxat bi ilani loolu ay bindam la ta moo ko wax kon su waxee inna naa arabun dallat fasahatuna inna ila al-urbi bil islami nantasibu wa tuuba
mu ne jëlal ku mel ni Alaaji Mut Zeyno nee na njaboot ak Maam Alaaji bi mboolem ku daan bindi leetar wala risaala bu mën a doon ci loxatul arabiya su ko liiree dana ca xaw a génnee as fóot ndax luxa bi mu amoon ak dégg gi mu déggoon arab ba su taxawaan di wax arab nettali nañ ne am na jamono am benn naar bu seet si Maam Alaaji radiyallahu anhu mu taxaw di làkkante moom arab muy laal der bi ba xam dañ koo pentiir wala kii nit ku ñuul jëlal ko mel ni Cheikh Omarul Khalil moom mi nga xam ne mboolem géeju xam-xam yépp laataa muy am ñaar fukki at géejal na mboolem téere xam-xam yi doon na ci géej ba muy yor daaraay Maam Alaaji bi Maam Alaaji bi wóolu ko di ko jox daara ji boobu mu ngi yem ci 19 ans wala 17 ans wala su magee ba mag 21 ans Maam Alaaji ak bu mu fiiree ci xam-xam wóolu ko toll noonu man koo dénk daara ji te muy dund xam-xam baax ba nettali nañ ne am na benn waa ju ñëwoon di ko laaj ne man de damay dégg ku ñuy wax Cheikh Omar ab jàngalekat la ba ko maam Cheikh waxee ne ko maa ngi nii dana ko du yow ndax ki may dégg ba ma koy dégg yàgg na ndax tuutaay baa taxoon kon nga dégg ne Maam Alaaji doomam ñoom ñëpp ay kuy lañ maam Cheikh Omar mi nga xam ne mbooleem téere fekkuy Xalil moo ci gën a jafe mu dem bañ koy dàkkantelee Xalil mu ne moom du Cheikhul Xalil Cheikhul lépp la loolu nag soo ko waxee ci ñi nga xam ne mënuñ dégg dëgg-dëgg wax dañ naan ci gannaaw dafa dof ndax lépp nit mën na koo xam waaye nag ñoom suñ ne lépp yaa koy déggee lépp rek nga jël ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu anhu tey bëri na ci adduna bi fu nit di dem ne Niass laa sant ñu teral la moom moo tax te waxoon na ne mboolem fu tarixa bi yegg wala mboolem fu lislaam bi yegg dinaa fa yegg la tarixa Cheikh na Tijaani Sëriñ te yaakaar naa ne loolu nekkul lu ñuy wax ñii ay bët moo ci tege ku dem Nigeria rek doy na damay dégg benn waay mu ne awsa ak ñu dëgëree bopp nga mën a fexe ba toj xolom dugal ci leerul laa ilaha illallah muy daanu xaal di yuuxu te def loolu nekkul ko ndaw te ku def loolu nekkul ko ndaw kon ki def kooku noonu mu doon li mu doon kon lu mu doon moo tax woykat ba rek ko xamal ne maa wax di yaay géeju mbaam bu laa kon yàlla na yàlla fayal ñu Maam Alaaji ak mboolem njabootam tey nag suñu waxtaan ci benn wasiya bu sëriñ bi defoon moom la ñuy ilqaa rek suñ paree ñu jox bàyyi noonu mu continuer guddi gi def gàmmu gi wasiya bi dañoo gis ne ci jamono biñ toll nii dafa am solo te nit ñi soxla ko te doomu aadama lépp loo xam ne njëriñ la nga war koo jëriñoo da nga ko war a xam soo ko xamul rek sàggana te gis nañ ne jamono bii nit ñi àdduna lañ gën a jëm moom lañ gën a bëgg fa lañ gën a jublu seen jubluwaay wëris àllaaxira te àdduna bii duñ ne amul benn njëriñ am na njëriñ parce que la ñuy yóbbu àllaaxira fii lañ koy fàggoo waaye soo fi nekkee te fàgguwoo ko soo demee àllaaxira doo fekk dara te lépp loo xam ne yóbbal la fii nga ko war a yóbbuloo man koo yóbbu fële te jamono bii nit ñi jublu alal wërsëg mu jaral leen lu ne te wërsëg boobu ngay fàggu coono bi nga ciy daj ngir am ko mënoo koo daj ci jaamu yàlla te borom bi subhaanahu wa taala sa wërsëg bi nga war a am ci àdduna keroog ba nga nekkee ci sa biiru waajur bu jigéen la dogal ba la nga war a am ci wërsëg ci àdduna fa la ko bindee dogal ko ba noppi nga doog a ñëw ci àdduna kon jërub kër yi di ci rey sa bopp ba tax nga ciy def loo xam ne sax borom bi subhaanahu wa taala da lay mujj jéem moo tax sëriñ bi ci bay gi wala ci xasida bi mu ne la bul jël wërsëg def ko mu nekk sa yitti ci àdduna bi ba tax nga bàyyi jaamu yàlla bi nga xam ne moo nekk farata ci yow te borom bi subhaanahu wa taala ba mu ñu bindee ba pare wàccee ñu ci kaw ni bii lenn rek a taxoon ñu bind ñu ngir ñu jaamu ko
kon soo ñëwee ci àdduna bi bàyyi li tax yàlla bind la nekk ci li nga xam ne taxul yàlla bind la yaakaar naa ne bés boo dajee sa borom gàccaraay moo tax mu ne la laa tajaal ar rizqa aqi fa innahu muqaddarun qabla miilaadi faala maanaam xamal ni sa wërsëg yàlla dogal na ko ci yow laataa ngay ñëw ci jamono kon soo nekkee ci àdduna li nga war a mën a am yem ci ta xam ne borom bi subhanahu wa taala dogal na li nga war a am ba pare soo yàkkamtee sa wërsëg ba tax nga def leneen loo xam ne borom bi subhanahu wa taala dogalu ko coonaa lay rey te doo ko am ndax maam Alaaji Abdoulaye Niass indi Cheikh Omar danaan faral di wax ne wërsëg bi la yàlla joxul mboolem kaw ni bi suñ dajee woon ngir jox la ko dañuy sonn mais mënuñ waaye li la yàlla jox su nit ñi tajee woon mboolem kaw ni bi ngir xañ la ko dañuy sonn mais mënuñ la koo xañ kon nit ki loolu la war a mën a xam ci boppam xam ne moom dogal bi yàlla dogal ci moom dogal na ko laataa muy juddu kon na gëm ne ndogalal yàlla bi yàlla dogal ci moom noppi na ba pare rawatina wërsëgam nga xam ne wërsëg bi la yàlla jox dogal na ko ba pare mu tegal la ci ne la kon soo xamee loolu wërsëg bi ngay ut ci àdduna bi fexeel ba boo koy ut bu ko utee lu xaraam ndax wërsëg bi nga xam ne da nga ko utee lu xaraam lekk ko bis boo jaamoo borom bi subhanahu wa taala du ko nangu ndax bépp biir boo xam ne lekk na lu xaraam su jullee du nangu su wooree du nangu su ajee màkk du nangu su joxee azaka du nangu te jamono bii nag bari na ñoo xam ne ñu ngi ut wërsëg ci loo xam ne lewut te dafa xaraam te képp koo xam ne fàggu nga wërsëg bu xaraam yaa ngi kii lekk poson yéen a yam moo tax sëriñ bi ne la bul ko sàkk mukk ci lu xaraam laa tatlubuhu bil xaraami fa innahu muajjalun bil ajli muxtaxib sa wërsëg bi fexeel ba bu ko sàkk ci la xaraam yow daal fexeel ba yàlla lim la digal soo xëyee nekk ci lim la tere ba ko waxuñ la nag ñu ne yàlla dogal na sama wërsëg ba pare damay xëy toog déedéet soo xëyee génneel dem uti lum la jox lum tuuti tuuti nga ne lii mooy sama wërsëg te doy loo ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alqanaatu kanzun laa yafna ndoylu mooy mànd boo xam ne du jeex mukk su fekkente ne yow bëccëg bi téeméer nga ci mën a am te yàlla teg ko ci sa loxo nga gëm ne téeméer bi mën nga cee añ reer ci ndékki wa rabbul izzati dañ ciy añ reer ci ndékki ci barke borom ndax loo am barke moo ëpp solo lu bëri te amul barke kon fexeel ba téeméer bu dagan bi mun na gën junni bu xaraam bi nga mën koo yóbbu ci sa kër dañuy nettali ci xiste ne arab yi dañ daan wax seen jëkkër yi suñu daan génn di dem uti yéen a ngi noonu di dem nag waaye fexe leen ba indi ci kër gi loo xam ne loo dagan lay doon ñu mën koo dugal ci suñ biir waaye nag léegi ñun yàllal asaf suñ jigéen ñi léeg-léeg sax ñoom ngeen baal ma ci ñi ma ko war a wax waxuma suma yaay waaye suñ jabar yi sax ñun léeg-léeg dañuy tànc di ñu xoqatal ba tax nga ñëwee dem sax gis benn business boo xam ne sax leer na la daganul nga jëm cee dugg ngir lan soxna si bëgg yaa xii su soxna si bëggee fii te yàlla bëggul bis boo dajee moom da nga xam ne soxna si mënu laa ramu parce que bés boobu kenn du fa ramu kenn ku dul rasulullah nañ ñaan mu yàlla mu ramul parce que yàlla moo ne yawmal xiyaam yawma yafirul mar'u min axi wa ummihi wa abi ku sa ndey sa baay di la daw sa jabar dana la jegeem kon nañ fexe ba suñ jabar yi même suñ ñi tànneñalee ci ut wërsëg bu daganut nañ lànk xam ne borom subhanahu wa taala danañ dajeeg moom waaye nag mu tegal la ci lu am solo mu ne la na nga fexe tamit yooyu yëpp soo koy def li tax nga mën koo def mooy ragal yàlla ndax nit ki su fekkee ragal yàlla mu ngi ci yow mboolem lu borom bi subhanahu wa taala tere da nga koy ba mboolem lu borom bi subhanahu wa taala digle da nga ciy nekk loolu ragal yàlla te alquran daf ñuy wax ne lépp loo xam ne yaa ngi koy wuti muy yóbbal boo yóbbu yowmal qiyaam bi ci gën mooy ragal yàlla fa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa yonent bi nee na alquran nee na li gën ci yóbbal yi mooy ragal yàlla yóbbal nag suñ ko waxee mooy li ngay jël di ko yóbbu te ñun li ñuy jël fii di ko yóbbu fële ragal yàlla te ragal yàlla suñ koy tënk mooy nga def li borom bi subhanahu wa taala bëgg nga bàyyi leen tere nga noppal su fekkente ne nag jéem nga cee dugal leneen da ngay indi sa bopp lënt te li tax ngay ragal yàlla mooy il faut nga defar sa xol bi doon sell sa xol bi su sellee rek nga mën a ragal yàlla
ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit am na lu nekk ci moom su baaxee lépp baax su bonee lépp bon te mooy xol kon dañoo war a fexe ba defar suñu xol yi ba mu set te sell su xol bi setee sell rek ragal yàlla nekk ci suñu ragalee yàlla def lu yàlla bëgg mu leen tamit na nga jaamu yàlla ci sàkku li ngay sàkku wërsëg bi su fekkee da ngaa xëy dem di uti wërsëg jàppal ne da ngay dem jaamu ci yàlla ngir uti wërsëg ngir yóbbu ko ci sa njaboot ndax wërsëg bi nga xam ne uti nga ko ci lu lew nga jox ko sa njaboot ñaari tiyaabo nga ciy am da nga ci am tiyaabooy jaamu yàlla ba pare am ci tiyaabooy sadaqatun jaariya mooy sarax boo xam ne yàlla da koy nangu mu teg ci beneen mu ne la te jamono bii dafa bari na nga rafetal sa kaddu bi génn ci sa làmmiñ jëm ci jaami yàlla yi alxuraan nañu nee leen wax ak leen din ñi lu rafet wa quulu linnaasi xusnan te jamono bii nii muy réseaux sociaux yi muy biir kër yi muy mbedd bi muy grand place yi dañoo jàpp ne wax ju ñaaw mooy challenge dem nañ sax ba ci site internet yi léegi ñi nga xam ne ñooy gën a wax lu ñaaw ñooy ku sax ñu leen di xool te yàlla ne jullit bi warut ci moom muy génne ci kàddoom wax ju ñaaw ndax yàlla bëggu ko lu dul koo xam ne dañ koo tooñ te suñ la tooñee sax waroo wax ju ñaaw laa yuhibbu llaahu jahra bis-suu'i min al-qawli illa man zulim waaye sax man dama ne jullit bi même su fekkee dañ kaa tooñ war na mën a jëfandikoo wa quulu linnaasi xusnan teg ko ci kanamam ba du waxanteeg nit ñi wax ju ñaaw te borom bi subhaanahu wa taala fonk na jaamu ni fonk boo xam ne saa yoo leen waxee wax ju ñaaw day mel ni yàlla ci boppam nga ko te nit ki su fekkee sax am nga tuuti xel sa moromu mbindeef doomu aadama nga wax ci moom wax ju ñaaw jàppal ne yow sa bopp ngay wax ju ñaaw ndax yéen ñaar yéen a bokk benn fa ngeen jógee yéen a bokk kenn ku leen bind kon nañ fexe bay rafetal suñ kàddu yi suñ digganteeg jaam yi di wax ju rafet te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax leen lu baax wala ngeen noppi su fekkente ne yow xam nga lu baax wax ko su fekkente ne nag safaan ba nga xam bul ko wax noppi moo gën ci yow te képp ku noppi rek mucc man samata naja wax ju ñaaw amul njëriñ kon nañ fexe ba éviter ko ci suñuy làmmiñ di wax ju baax mu digal ñu ci ay jëf yoo xam ne dañ ko war a jëf mu ne nañ jëfee hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne da ne ku bëgg a doon jullit il faut nga jëfee hadiis boobu waxul il faut nga dégg hadiis bi dañ koy jëfee mu ne képp koo xam ne fu ngaa doon jullit na nga fexe ba jullit ñi mucc ci sa làmmiñ ak ci sa loxo su nit ñi muccee ci sa làmmiñ ak ci sa loxo rek nga am jàmm ñi defal la jàmm nga may nit ñi jàmm képp koo xam ne nag jullit ñi muccuñ ci sa làmmiñ muccuñ ci say loxo muccuñ ci say jëf yow yaa tuddee sa bopp jullit mais Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam reconnaître la ngay jullit mu ne al muslimu jullit la wax man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi te ñaari yooyu ñooy ñaari danger yi nga xam ne nit ki mën na coo yàqu ci diggante ma moromu jullitam muy làmmiñam ak loxo làmmiñ bi mooy li ma wax léegi nga fexe ba éviter wax ju ñaaw ci sa digganteeg sa moom muy saaga muy xas muy jëw muy rambaaj muy fen yooyu yëpp nga éviter ko ci sa digganteeg sa morom éviter ko dindi ko ci sa digganteeg sa bopp nga fexe ba sa loxo bi li mbokk mi doon wax ci ngoon léegi mu nekk loxo boo xam ne day joxe moo gën mu nekk loxo boo xam ne day lor su boobaa it man ngaa taxaw ne man de jullit laa waaye su fekkee yaa ngi koy def ba doon woote sa bopp jullit yaa ngi nax sa bopp te bari na léegi ci jullit ñi ñoom ñooy lorante seen biir ci ay wax ak ci ay jëf te ñooy bokk ci même sàppe jullit yi sàppe jumaa yi da ngay gis sax léegi ñaari jullit bokk benn jàkk di julli te suñ bokkee dend suñ sëlmalee duñ joxante loxo te damay faral di wax ne su fekkee yow jullit nga am lenn loo xam ne yaa ngi ko jàppal sa moromu jullit ci sa xol bi
muy wàllum soxor wala iñaan wala bañante wala meroo ngeen bokk benn sàpp bi ngeen di julli ngeen pare joxante wu leen loxo seen julli googu yàlla du ko nag parce que nekku leen ay julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn hadis ne jullit bi warta mere mbokkum jullitam loo ko ñetti fan ba pare tere ñu buñ dawante buñ dëdduwante buñ merowante te buñ lorante te lor nag lu koy def mooy loxo ak làmmiñ kon war nañoo fexe ba jëfandikoo hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ne ku bëgg a doon jullit ni ngay mel ñaar képp nag ngay bàyyi ko nekk jullit ñaar kese fexe ba bañ a lor nit ñi ci seen làmmiñ fexe ba bañ a lor nit ñi ci say loxo soo ko bàyyi rek nekk jullit sëriñ bi ba tey mu ne yow jullit bi soo nekkee jullit ba pare dafa am lu la war su fekkee yàlla may na la ay njaboot fexeel ba yar sa njaboot ki ci diine mu ne su boobaa doo ko récc waaye soo sàgganee ba ñàkk yar sa njaboot ci diine bés dana ñëw nga taxaw récc léeg-léeg nga gis ay problème yoo xam ne day xew ci famille li tax muy xew mooy ñàkk am yaru diine waaye su fekkee ñoom ñëpp yaru nañ yar ci biir diine ñu yar leen ci yaru diine ku ci nekk da ngay jàppee sa bopp sa morom jëfandikoo hadis bi wala nga jëfandikoo waxtaan bi cheikh bi doon waxtaan ci ngoon ci aaya borom bi subhanahu wa taala bi ne innamal mu'minuuna iqwatun su boobaa da ngay jàpp ne kii mu'min la jullit la mais doo jàpp ne sax dañoo bokk maag moom day bàyyi wala dañoo bokk famille wala dañoo bokk naan mais da ngay jàpp ne jullit la en tant que jullit nga gëm ne kii nii waroo koo lor su boobaa yaru diine bi nga xam ne waajur bi dina ko def ci njabootam mooy tax loolu am moo tax nañ fexe waajur yi góorgóorlu ba yar seen njaboot ci diine te fu mu toll nii dafa mel ni léegi ñu yaru ci diine dafa nax saay ndax léeg-léeg nga dégg ay problème wala ay xew-xew yoo xam ne day xew ci famille yi wala mu xew ci dëkk wala mu xew ci réew lépp li koy waral mooy ñàkk yaru diine bokk na ci bi nga xam ne jamono bii moo lëmbee àdduna muy mbirum góor jigéen ñi li tax léegi Sénégal ñi may dem taxaw ba di may góor jigéen ñi dañoo mën a war a génn manifeste mooy yaru diine bi ci boppam moo amatul ci njaboot te su fekkee ñun dañoo gëm ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ bëgg dañoo war a mën a taxaw xeex ngir yaru diine boobu nekkaat ci société moo tax mu ne la su fekkente ne defoo ko réccu rek nga ciy am léeg-léeg nga gis njaboot wala waajur boo xam ne da ngay nekk ak sa njaboot nga dem ba mu yàgg ñu ne diw de daf maa bett sama doom ji de nangam sama doom ji nangam waaye fekk te début ba muy doon tout tànk fekkoon ne yar nga ko ci yaru diine jàngal ko alquran fexe ba mu xam lan mooy lislaam fexe ba mu xam lan mooy iman fexe ba mu xam lan mooy ihsaan yaakaar naa ne kooku dana jéem a jomma def ci xelam leneen lu ñaaw lu du topp borom bi subhanahu wa taala kon nañ góorgóorlu ci yar su njaboot yi ci diine ndax yar diine rek moo mën a régler problème société waaye mu digal la su fekkente ne yow da ngaa wommatu ne ab taalibe nga moo xam foo mën a jot li la war mooy kóllëre bi nga xam ne yow yaa ko ñaan muy tarixa bi nga jàpp kóllëre boobu nga sax ci te di ko yeesal parce que tarixa yow yaay toog mu neex la nga bëgg ko dem ñaan ko sëriñ bi su ko defee mu jox la te su la koy jox nekkul daf lay jox lim moom mais daf lay jox li nga xam ne dañ ko koo dénk mu di la ko jox tariqa tijaaniya du tariqa Cheikh na Tijaani tariqa bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko ko jox mu téye ko wóolu Cheikhu Tijaan jox ko mu koy doxal moo tax dañ naan la su fekkee yaa ngi koy jël kóllëre bi ngay faslanteeg sëriñ bi kóllëre boobu yaa ngi koy faslanteeg Cheikh na Tijaani sëriñ mais yaa ngi koy faslanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye yaa ngi koy faslanteeg borom bi subhanahu wa taala te yàlla wax na ci alquran ne kóllëre man yàlla yawmal qiyaam da ngay di taxaw ma laaj la te képp koo xam ne jël nga responsabilité ci sa bopp dem ñaani tariqa bi jàppal ne si yawmal qiyaam ne da nga bokk ci gars yi yàlla wax ne waqifuhum innahum mas'uluun taxawal leen ñoom ñooñ di dem nañ taxaw parce que dañoo jël responsabilité di ñaan benn kóllëre boo xam ne dañ koo façon seen digganteeg seen sëriñ
façon ko diggante nag Cheikh Tidiane façon ko diggante Rasulullah waaye ko façon ko diggante man ak yàlla bañ nañ ko ba sëriñ bi su fekkee da lay jox wérdu bi tariqa bi da ngay dégg mu tari la aaya bi is yubayi'unaka tahta sajara yadullahi fawqa aydihim yaa ngi jaayanteeg yàlla ak yonent bi lañ lay wax yaa ngi jaayanteeg Cheikh Tidiane kon moo tax mu ne la fexeel ba taxoo kóllëre googu bi nga jaayanteeg sëriñ bi nga fexe ba di koy yeesal te Maam Alaaji Abdoulaye Niass ibni Cheikh Omar radiyallahu anhu daan na dëkkal ci suñ nopp yi ne dee leen fonk kóllëre yi ak xorma yi yaakaar naa loolu bàyyi loolu mii yàgg na di ko wax ñun ñu koy dégg sëriñ bi yàgg ko wax ñu koy dégg kon kóllëre dafa nekk loo xam ne soo ko takkoo ak nit ki da nga ko war a respecté di ko doxal te takkoo ko di ko def nga bëri tamit li nga xam ne da nga koy yeesal ci sa digganteeg sëriñ bi su fekkente ne jël nga tarixa bi ci moom muy dafa am ñett yoo xam ne daf la war nga di ko def ci sa digganteeg sëriñ bi mooy az-ziyaaratu wal hadiyatu wal xidmatu sa digganteeg sëriñ bi ñett yi daf la cee war da nga koo war a takkoo di ko def mooy di ko ziyaare bi soo ko mënee 7 jours di ko def baax na soo ko mënul 7 semaines soo ko mënul 7 weer soo ko mënul 7 at te léegi sax la gën a yomb su fekkente ne mënoo dem da nga taalibi bu amut numéro téléphone sëriñam moom ko moom dañ du taalibi war ngaa mën a góorgóorlu ba am numéro téléphone sëriñ soo ko mënta woo 7 jours nga fexe 7 àjjuma ko woo ko ne ko sëriñ bi ñu ngi lay ziar di yeesal suñu taalibe ak suñuy kóllëre suñu digganteeg yow ci li ngay liggéey lu néew néew as tuut nga di ko jël di ko jox mu di la ñaanal li ngay am di barke ndax taalibe dafa war ci moom muy jox sëriñam hadiya ndax moo lay jëriñ waaye ni nga koy joxee hadiya noonu la waree ci yow nga koy liggéeyal di ko xidmaal moo tax Cheikh Tidiane amoon na benn waaye ci gaayam yi moom dane woon benn mbir rek la saxoo di def ci dundam gi yëpp mooy di liggéeyal Cheikh Tidiane ba defoon ak xasida na sa aqdimu sayyidi ma dumtu hayya wala arda bi xayri ridaahu sayya moom danaan def sax ba su demee dugg kër Cheikh Tidiane dana fexe ba gis lenn loo xam ne dana ko liggéey muy fekkee sax am mbuus dina ko jéem a for génne ko kër mu ne mboolem ngërmaane yoo xam ne dañ ko koy gërëm soxlawu ko lu dul gërëm ak Cheikh Tidiane kon kooku yëgoon na sëriñam ne daa ko war a liggéey te seetlu nag mboolem ku fi liggéey sëriñam am na barke te mboolem ko am barke nit ñi xam nañu kon nañuy góorgóorlu ci loolu di liggéeyal suñu sëriñ si ginnaaw bañ saxalee suñu kóllëre yi ak ñoom fi may daanelee mooy dafa am yoo xam ne su nekkee ci yow yii nii doo ko mën a def parce que da ngay am xijaab ci sa digganteeg loolu te xijaab yooyu mooy dox kiiraay yoo xam ne day dox ci sa digganteeg borom bi ba tax doo mën a def lii ku ko mën a def mooy borom xol bu sell bu set wecc ba nga xam ne ëllëg suy dajeeg boromam dana bokk ci ñuy wax ne ñi nga xam ne alxuraan nee na suñuy dajeeg yàlla dañu ànd ak xol bu sell te xol nag bu sell lu dul juróom yi da cee jugee juróom yi su nekkee ci xol du sell te bu ci nekk ci yow dafa am ci lu lay yóbbu bi ci njëkk mooy rëy yàlla nee na sama yére la te maa koy sol ku ko puuxanteeg man lakk la te ku weddi laajal iblis laxnatullaahi keroog ba ko yàlla waxee usjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba lan la def wastakbara muy rëy ci lu ko yóbbu wa kaana minal kaafiriin képp ku rëy rek ci yéefar nga jëm te ku dee ci yéefar safara nga jëm te képp koo xam ne rëy ci yow sa xol bi kiiraay da ciy dox sa digganteeg jaam yi ne day dox sa digganteeg yàlla ba doo mën a defal jaam yi dara waaye doo mën a defal sax yàlla dara ñaareel bi mooy da ngay yóbbu ci ay xañaan ku rëy rek da ngay dem ci kaafir te kaafir da lay yóbbu nga xañaan
looloo daloon Abaa Lahab mi nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen waajur yee bokk mu bañ yonent bi ba keroog ba muy faatu ñu ne ko waxal benn baat texe dugg aljanna te mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne ma bañ ci sama xol bi Muhammad ba dee moo ma gën a noor loolu lan moo ko yóbbee al kufru te su boobaa xasab day nekk ci yow te kañaan su nekkee ci sa xol bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day lekk sa jëf yi mbooleem loo jëf rek kañaan gi ngay kañaan da koy lekk comme ni safara di lekkee mat moo tax soo xañaanee kañaan googu nekk ci yow day dox kiiraay lay doon ci sa digganteeg sa borom dootoo mën a def lu baax soo xañaanee da lay yóbbu ci lan da ngay dem ba mujj da ngay bew da ngay yaakaar ne yow li nga am yaa ko may sa bopp ba tax da ngay bew dootoo jox yàlla cër looloo daroon Xaaruuna ba tax mu waroon a taxaw ne moom ak li ko yàlla mayoon ci alal lépp muy taxaw di woote maqaamatul ilaahi mbeew moo ko yóbbee Firawna it mbeew moo ko yóbbee loolu ba taxoon mu wax ju rëy ja ana rabbukumul a'laa nga gis ne soo réyee da ngay dem ba xañaan da ngay dem ba bew te soo bewee rek laanatullahi alayhi te bis boo bewee da ngay dem ba benn alal ji nga am luy bari yàlla da lay natt nga nay te soo nayee dootoo mën a def ci yoonu yàlla tabe du nekk ci yow moo tax yii nii su jaam bi fexee ba mu dañ ci moom mboolem kiiraay yi doxoon digganteem ak borom bi day dañ mu xam kan mooy yàlla mën a jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala ci bilaa masaqatin wala taay bi da koy jaamu ci lu dul coono nga dem ba xam ne jaamu yàlla bi ñuy jaamu yàlla day nekk bànneex ci moom waaye su fekkente ne kiiraay yi dañu sa digganteeg borom bi sa jaamu yàlla day jafe moo tax ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mboolem yooyu nga xam ne day tere àgg nit ki ci yàlla yàlla na ko yàlla dindi suñu xol yi ba mu set te lenn rek kay tax mu dañ ci xol kiiraay yooyu wala yooyu noonu ma wax lii tax mu dañ ci xol mooy saxoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te julli bi gën ci julli yi moom la sax waa tariqa tijaaniyya yor mooy salaatul fatiha képp koo xam ne saxoo nga di jàng salaatul fatiha te muy dëgg ci yow da ngay dem ba sa xol bi set wecc nga développé yàlla même su fekkente ne sax jëloo tariqa bi fexeel di bëri looy si kat salaatul fatiha même su fekkee mënoo def téeméeri chaque jour wala nga def comme ni mag ñi daan def góor gii daan na def 12000 salaatul fatiha par jour su fekkente ne mënoo àgg ci daraja boobu ngay fexee def 1000 soo mënta def 1000 nga def juróomi téeméer soo mënta def juróomi téeméer nga def téeméer waaye soo fexee ba mënoo def téeméer kanaa lu néew bëgg nga sa xol bi set nga jël adadu muhammadun 92 di ko liggéey ci salaatul fatiha balaa nga koy def weer da nga yëg ci sa xol bi ne man nii am na lu newoon ci man te yàlla dindi ko su fekkoon ne amul dara lu ci nekk da nga yëg tamit ne leeru yàlla ngi dugg ci sa xol bi te yaa ngi koy yëg kon yàlla na yàlla dimbale may ñu suñu làmmiñ ñuy bëri lu ñuy zikkar ci salaatul fatiha waaye di bëri lu ñuy tudd yàlla te mooy wax baatu laa ilaha illallah te loolu rek la tariqa bi indi ñaan yàlla saxal ñu ci tariqa tijaaniyya mi nga xam ne sama benn góor da daan wax ne dama mus a dem seeti ko ñu waxtaan ba mu yàgg ma ne ko ñaanal ñu dee ci jullit mu ree waaw bu bëgg Cheikh Tidiane mu ne baal ma ñaanal leen ñu dee ci tariqa bi ma ne ko loolu moo ma gënal mu ne ma tariqa bi képp ku ci dee sa yaram xaraam na sax ma ne ko waaw loolu maam Cheikh Omar wax na ko man maata fi hubbihi yaxfuz bi jannati te kenn du dee ci tariqa tijaaniyya di bañ si kenn du jël tariqa bi tamit di bañ si waaye mu waxaat safaan bi ne man maata fi bughdihi yad'u li niiraani kon yàlla ñu ngi koy ñaan mu def ci suñu xol yi ñu bëgg Cheikh na Tijaani ba dee ak yéen di ñaan yàlla it lii ñu yàgg koo taxawee
waaye kilifa yi yàgg koo fekkee ñi yàgg koo fekkee ak ñoom yàlla defal leen tawfiq ak taysir may leen wér ak wér bi jaahi rasulullahi ya rabbi akmilan muradatina qabla almanaya wa hadira alayhi salatullahi ma lahu aada mawlidin maa al ali wa sahbi almunibina kasra حق قدره ومقداره العظيم